Assalamualaikum sama gaay yi maa ngi leen di ziar beneen yoon del leen jàmm ci suñu chaîne YouTube bi ñuy jàngee anglais de mu tudd jàngal ma anglais ci wolof di leen di fàttali rek képp koo xam ne nii abonné goo mun nga dem nga abonné boobu abonné ba pare nga bës cloche de notification bi nga xam ne vidéo buñ dugal rek danga koy am ci saa si waaw da ngeen koy partager ak seen xarit yi nga xam ne dañaa bëgg jàng anglais. Welcome back to my YouTube channel. Jàngal ma anglais ci wolof. Don't forget to subscribe and to share the videos with your friends and to like it also. Today we are going to learn how to ask questions. Donc questions and answers will be our lesson today. Tey nag suñu jàngal ñu ngi koy def ci li nga xam ne ni mooy nu ñuy poser ay questions. waaw nu ñuy laajtee donc soo bëggee laaj nan lañ koy waxee ay laaj nuñ koy defee ak nu ñuy tontoo ci mit moom moo nekk suñ jàngatu tey nu ñuy laajtee ndax nelaw nga bu baax kan mooy dem marché ci mit yooyu yëpp nuñ koy laajtee awa questions and answers with do donc question yoo xam ne ni ak réponse yuy ànd ak do donc auxiliary to do nii dañ koy former nag present moom mooy lu teew donc lu teew moom lañu wax present formation bi moo nekk nii dangay am do wala nga am does fekkee troisième personne la plus subject moom mooy ku nga xam ne ni moom mooy jëf-jëf yi wala mu nekk subject plus verb mooy du ñuy jëf donc comme lekk naan plus object waaw object moom mooy lu complété jëf ji nelaw naa bu baax comme foofu noonu bu baax mooy complété awa let's go to tackle it. Example, do you speak English? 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 Ndax dégg nga anglais? Do you speak English? waaw comme nga tooga sa xarit man ko do you speak English? ndax dégg nga anglais donc do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? fekkee nag kooku ci mi dégg na anglais danaa la yes I do, yes I do. donc do di indiwaat speak mais danaa la yes I do comme ça do bu nga commencé woon foofu lay jël donc yes I do pourquoi ay bi danga na ko ndax yow moo tax mu ne la waaw man dégg na yes I do. fekkee déggu nag mu ne la no I don't donc don't moom mooy forme contractée comme pour wax bi gën a gaaw no I don't. ñëwaat beneen question, does Ami have a boyfriend? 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 donc moom mooy signifier ndax Ami am na coro donc boyfriend moom mooy coro bu góor waaw boyfriend moom mooy coro bu góor. Does Ami have a boyfriend? Does Ami have a boyfriend? ndax Ami am na xarit am na coro. Does Ami have a boyfriend? ndax Ami am na coro waaw. Does Ami have a boyfriend? waaw fekkee amul nekk fekkee am na nga nekk yes she does, yes she does. donc she bi moom moo nekk mooy remplacer Ami. fekkee amul nekk nga ne ko no she does not wala nga jël beneen forme contractée bi she doesn't. Do you like rice and fish? Do you like rice and fish? Do you like rice and fish? donc do you like rice and fish? Do you like rice and fish? ndax bëgg ngeen ceebu jën donc mel ni am ñu ñëw seet si la waxuñ la dañuy ñëw programme ñëw bi ñu ñëw rek fekk nga togg ceebu jën nga leen di laaj do you like rice and fish? ndax bëgg ngeen ceebu jën c'est-à-dire comme ndax ceebu jën gënal na leen rek. Do you like rice and fish? Do you like rice and fish? ndax bëgg ngeen ceebu jën. When does Fatou go to the market? When does Fatou go to the market? après fii ñu xool tuuti gis nga daal bi fu mu dugg parce que when bi moo ñëw foofu moom mu ñëw dugg place bi. Fatou kañ lay dem marché donc when moom mooy kañ
when does Fatou go to the market when moom mooy kañ fii nii réponse bi nekk heure la ñu am mun nañu am Fatou 10 heures lay dem wala 9 heures waaw when does Fatou go to the market Fatou kañ lay dem marché does Ali know the way donc comme nga am naka la yóbbante nga teg ko ci cag-cag bi ñu ne la jox naa ko Ali nga laaj ndax Ali xam na yoon bi does Ali know the way ndax Ali xam na yoon bi does Ali know the way donc fii does bi parce que Ali troisième personne la moo tax ñu def does moo tax defuñ do donc fu nekkoon ku ma jàkkaarloog dama naan koy do you know the way ndax xam nga yoon bi mais fii Ali lañu wax does Ali know the way donc fekkee Ali xam na yoon bi yow mu ko jox yóbbante naan ko yes he does fekkee xamu ko nekk naan ko no he does not wala nga jël forme contracté no he doesn't no he doesn't does my shirt fit me donc comme ça nga sol simis nga bëgg ko laaj ndax sama simis bi jàpp na ma does my shirt fit me ndax sama simis bi jàpp na ma does my shirt fit me ndax sama simis bi jàpp na ma does my shirt fit me ndax sama simis bi jàpp na ma waaw loolu lay signifie donc shirt moom mooy chemise does my shirt fit me ndax sama simis bi jàpp na ma jël beneen donc where does Abdou go today Abdou fan lay dem tey donc where moom mooy fan donc where does Abdou go today Abdou fan lay dem tey where does Abdou go today après ñu am beneen do they drink tea donc fii lu tax ñu def do defuñ does parce que zay ñu bari lañ am fii comme ça ñu la seeti nga bëgg leen laaj ndax ñoom dañuy naan ataaya donc do they drink tea ndax ñoom dañuy naan ataaya do they drink tea ndax ñoom dañuy naan ataaya après ñu am past simple moom mooy loo xam ne ni dafa passé waaw yu passé moom lañuy wax past simple comme formation bi nuñ koy former moo nekk ni donc did lañu am bii nekk ak bële bokkuñ bii yëpp did lañu am donc did plus subject moom mooy kuy jëf-jëf ci verb moom mooy jëf donc lu ñuy jëf object moom mooy ñëw di compléter jëf ji alors exemple did you wash the dishes did gis nga fii did lañu am yëpp did lañu am fekkee passé la did you wash the dishes ndax raxasoon nga ndab bi donc fii nii raxasoon moom donc passé na waxuñ ndax raxas nga mais ndax raxasoon nga ndab yi did you wash the dishes ndax raxasoon nga ndab yi waaw donc gis nga fii dishes moom mooy yu nga xam mooy ndab yi donc ay ndab yes I did donc fekkee def nga ko nga ne ko yes I did defoon naa ko donc loolu lay signifier yes I did fekkee defoo ko woon nekk nga ne ko no I did not wala nga jël forme contract no I didn't defuma ko woon did you sleep well donc comme ñu la ñëw gane si comme ñu ñëwoon Kaolack rek xam nga dafa bëri yoo nga bëgg leen laaj ñu ngeen fanaanee ndax nelaw ngeen bu baax did you sleep well donc to sleep moom mooy nelaw sleep well ndax nelaw ngeen bu baax did you sleep well ndax nelaw ngeen bu baax fekkee nelaw nañ bu baax nañu ne yes we did fekkee nelaw yi nekk kiit ñu ne no we didn't ou bien we did not no we didn't
wala ñu ne no we didn't. ñu jël benn exemple. Did your mother call you? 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 Ndax sa yaay woowoon na la. Donc fii gis nga woowoon dafa passé mais du woo. Ndax sa yaay woowoon na la. Did your mother call you? Did your mother call? Donc to call moom mooy oote. I will call you, danaa la woo. Did you watch the match yesterday? Did you watch the match yesterday? Did you watch the match yesterday? Donc moom mooy ndax seetaanoon nga match bi parce que match bi dafa passé démb. Yesterday moom mooy démb. Did you watch the match yesterday? Did you watch the match yesterday? Ndax seetaanoon nga match bi démb. waaw. Did you watch the match yesterday? Ndax seetaanoon nga match bi démb. Fekkee seetaanoon nga ko nekk nga ne ko yes I did. Yes I did. moom mooy seetaanoon naa ko rek lay teg. Fekkee seetaanoo ko ne ko no I did not. wala no I didn't. seetaanuma ko woon. Example. Did Sadio Mané score? Did Sadio Mané score? Did Sadio Mané score? Donc score moom mooy dugal bit. Donc did Sadio Mané score? Ndax Sadio Mané dugaloon na. Donc gis nga lu passé dugaloon mais du ndax Sadio Mané dugal na mais ndax dugaloon na. Ndax Sadio Mané dugaloon na. Did Sadio Mané score? Fekkee dugal na nga ne yes he did. Yes he did. wala no he didn't. Donc he bi mu ngi remplacer Sadio Mané parce que góor la. Yes he did. wala no he didn't. Did your friend see his shoes? Did your friend see his shoes? Ndax sa xarit bi gisoon na ay dàllam. Gisoon na ay dàllam. Donc shoes moom mooy dàll. Da nga gis gaay naan la my choose mais du choose. Choose moom mooy choisir tànn. mais shoes dàll fekkee dàll shoes la ñuy wax du choose mais shoes. Where did you go? Where did you go? Donc bu la neex nga ne where wala where did you go? Where did you go? Where did you go? Donc gis nga lu passé la. Where did you go? Foo demoon. Where moom mooy fan. Donc fan nga demoon wala foo demoon rek. Fan nga demoon. Where did you go? Where did you go? Where did you go? Thank you guys for listening to me. And thank you also for watching the video. Don't forget to subscribe and to share the videos with your friends and to like it also. Okay guys, see you in another class. Have a nice day and take care of yourself. Don't forget to subscribe again and to share the videos with your friends also. It will be better for us and for you also. Okay guys, have a nice day. See you.